le quotidien la mu xëy ak ñun tey nee na fuite de gaz sur la plateforme de GTA inquiétude sans fond en Mauritanie journal bi ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk wàllum gaz bu fuité foofu lay nga xamante ne moo di ca Mauritanie moom ay jafe-jafe la ñuy daal di alerter ndax boobu ak léegi dañ ne gisuñu ci genn réaction moom la quotidien xëy ak ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali ci xët mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di wax leneen Sud Quotidien moom la mu xëyandoo ak ñun nee na déclaration intempestive propos déplacé yenn ci ay kàddu yoo xamante ne yu na sax la ay déclaration yoo xamante ne lu jaarul yoon la entre maladresse et dérive langagière yenn ci ñàkk xam wala ñàkk mën a wax ak yenn ci ñàkk teggin goo xamante ne ñu ngi koy nemmeeku wala loo xamante ne xëj na miinuñu ko Sud Quotidien xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk ci la ñuy nemmeeku ci yenn ci ay autorité ak na ñuy waxee seen wax yenn saa yi bu ñu ko dégloo loxo day dar gémmeñ ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar moom Sud Quotidien noonu la ko gisee ci xët mu njëkk mi Les Échos la mu xëyee ñun tey nee na chambre criminelle de Dakar une curieuse affaire de vol à la barre genn càcc goo xamante ne teg nañu ko ca kanamu ki yoon jënu àtte les subventions à l'énergie réduite au moins de moitié cette année loo xamante ne subvention la jëm ci minimum énergie gi daal dinañu ko wàññi xaaf nañ genn wàll ga moom Les Échos xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët di enquête nee na portrait des disparus yenn ci ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci atum 2021 2024 ci jàppante yi fi amoon identité des victimes des manifestations yëngu-yëngal googeeg ña ca ñàkk seen bakkan daal dinañu ko xamal ci enquête xën mu njëkk mi nee na nañu mel ñañ ci ràññee ak compte gi fa mu toll moom enquête xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi Walf Quotidien la mu xëy ñun tey nee na 12 ans après l'incendie Médina un drame toujours vivace journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi juróom-ñeenti xale ñàkkoon seen bakken yéen a ngi koy fàttaliku ginnaaw drame bu jéggi dayo boo xamante ne fukk ak wala juróom-ñeent ci ay xale daal di lakk ba jeex maanaam am ci ñàkku bakken yenn ci ay koo xamante ne borom daara ji ak ay taalibe yoo xamante ne ñoom ñoo ca lor woon yéen a ngi koy fàttaliku ba léegi kenn ci yaay yi koo xamante ne amoon doom ju ndaw ci jigéen moom it ñàkkoon ci bakkanam moom it journal bi ñëw ci ñum di ñu ko fàttali Babacar Niang délégué de quartier moom la mu xamle nee na le danger existe toujours il se recrée les mêmes phénomènes ba léegi la taxoon loolu am ba léegi jógu fa maanaam jógul ci yenn ruq-ruqaat yi jëluñ ci genn dogal dafa mel ni Walf Quotidien di ko fàttali en tout cas fukki at ak ñaar boobaak léegi ñu di ko fàttali foofu la ca Médina journal bi xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi ak la mu xëyandoog ñun nawetaan le tournant décisif nawetaan ak jumtukaay xarala yu yees yeeg wala jumtukaay yu yees yiñ ci daal di jël jëfandiku yu yees dogal yee ñu ca jël yu yees lu toll ci fukk ak ñett ci ay recommandation yoo xamante ne jóge na ci benn atelier guñ doon amal ci bu waxtaan ànd ceeg jëwriñ ji ñu ko dénk Vox Populi ñëw ceeg ñun maanaam jëwriñ ñu dénk wàllum tàggat yaram ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di l'Observateur ak la mu observé tey enquête exclusive sur le procureur financier ak enquête bu yaatu gi nga xamante ne amal nañu ko histoire secrète d'Abdoulaye Sylla ak histoire am taarixam moom jaar-jaaram ak la ca aajowu mbirum enquête gañ ca daal di tijji moom l'Observateur xëy na ko ñun di ñu ko fàttali laas la mu xëy ak ñun tey nee na ca jabala del di dem maanaam ca marché ngir xool njëg yaag fa mu toll grande désillusion dont les ñaay fa nga xamante ne fa la ñuy bàyyee ndugg gi jafe-jafe yi ñu nekkee buntu xataal geek yenn ci ay légumes yoo xamante ne ngir ñu jot ci day métti lool mbirum impôt geek la ca aajowu laas ñëw na ci ñun nee na en tout cas mévente des produits horticoles wala ak la ca aajow mbirum mbay mi la ca bàyyeekoo njaay ma fi mu nekk dafa tàggatémbewu lu ko waral moom laas xëy na ko ñun dañu ko xamle en tout cas ci xën mu njëkk mi la ko xamle ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di lii quotidien nee na le gouvernement du DG wala la gouvernance du DG en déphasage avec le jub-jubal jubbanti dafa mel ni dafa juwaloo ak doxalinu ki nga xamante ni moo nekk ca AIBD DG baak na muy doxalee moom lii quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xëdi tribune ak la mu yégal ci tribune bi nee na fuite de gaz depuis 2 semaines au large de Saint-Louis
gaz boo xamante ne mu ngay jolli jëm ca kaw benn fuite boo xamante ne ba tey dafa mel ni indeeguñ ci dogal lu dendeek Ndar Saint-Louis la dendeek moom maa ngi leen ko doon ju ñu sànq ci njëlbeen moom tribune xëy na ko ñun en tout cas ci xën mu njëkk mi plus de 100 000 travailleurs au chômage lu toll ci téeméeri junni ci ay liggéeykat boo moytul fi mu nekk nii dinañu ñàkk seenum xëy moom tribune loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi dañu ko fàttali direct news ak la mu def direct tey ci xën mu njëkk mi sa famille s'inquiète njabootam ñu nga amaluk njàqare ak jaaxle di njabootu ki nga xamante ne moo di Farba Ngom Amadou moom journal bi ñëw na ci ñun ci xën mu njëkk mi dañu ko fàttali ñu dem ci beneen xët lu waral loolu l'info xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi l'info nee na Khalifa charge Diomaye et Sonko Khalifa Sall moom la mu yëkkati ci ay kàddu jëm ci dogal wala sax doxalinu ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ak premier ministre am affaire Assane Diouf fa mu mujjee boobaak léegi incendie de son siège arbitrage ak la ca nekk voilà de son siège arbitraire yenn ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko affaire Ndiaga Diouf boobaak léegi lañ ca doxalee taaluk siège am gi nga xamante ne taaloon nañu ko ci yenn jàppante yi fi amoon moom Khalifa Sall ci législative yi moom l'info xëy na ko ñun ak yenn ci ay doxalin mu ngi koy naxarlu ci xën mu njëkk mi l'info l'évidence ak la mu def en évidence nee na au moins 3000 personnes licenciées au moins ñetti junni ci ay nit ñoo xamante ne dàq nañ leen ci seen bërëbu liggéeyukaay moom journal bi xëy na ko ñun jëm ci crise dans les services de l'administration de l'État ca administration ba ci état bu Sénégal lu toll ci ñetti junni ci ay nit ñàkk nañ seenum xëy boo moytuwul wala fa ñu jëm wala sax ñàkk nañu ko déjà l'évidence xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci yor-yor ak la mu yëgal ci yor-yor bi lu toll ci junniy hectares répartis entre Cheikh Yérim Seck Khadim Ba Global Business ak yeneen ci ay politiciens yoo xamante ne nee nañu ca APR la ñu bokkoon ak joxoñu baaraamu tuuma la jëm ci wàllu foncier moom yor-yor loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la témoin ak la mu témoigné tey ñeena focus sur un gigantesque scandale ba tey ci wàllu scandale ak mbirum coowal suuf neen spoliation foncière à Mbane bi pa ca Mbane ak mbirum suuf ga nga xamante ne ñu ngi cay joxañ baaraamu tuuma le témoin xëyee na ko ñun di ci indi leeral ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di réew mi quotidien ak la ñu nemmeeku woon ci réew mi jamonoy élection ak jamono yëngu-yëngal lu toll ci juróom benn fukk ak juróom ci ay nit ñàkk nañu seen bakkan jamono jooju juróom fukk ak benn la ñu daal di faat la ko waral di ay bal maanaam bal la ñu leen tiire bu ñu sukkandikoo ci réew mi quotidien mi yëkkati bilan définitif sur les émeutes de 2021 à 2024 journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët di la soleil jant bi ak la mu yëgal tey ci jant bi la promesse des épis yenn ci ay dig-dige yoo xamante ne ñu ngi koy xaar ci mbirum mbayum blé bi ñuy defaree mbirum mburoog la ca aajowu lii mangaan nag fayee ni bëgg lool mbirum blé ak bay gi ca noor ba maanaam bu ñu sukkandikoo ci Sénégal fa nga xamante ne ñooy bay mbirum blé gi jafe-jafe yi ñu nekkee promesse ya ñu leen tegoon boobaak léegi xëj na France daal di xëdeen nee na en 2023 le Sénégal a importé 8000 tonnes pour un coût de 380 millions de dollars soit 185 milliards de francs CFA journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk ak la ñuy jëlee ca bitim réew ci mbirum blé ba tey ci promesse yi dans la vallée du fleuve Sénégal des variétés de blé homologuées par l'ISRA sont expérimentées dans des champs écoles journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi yenn ci ay essayage ñu doon def ci jamono yi président Macky Sall amoon na lu ñu fi yëkkati woon ci mbirum blé beeg essayage bañ doon amal ak la ca bàyyeekoon ci tonne yi ñu indi woon waaye terewul ba léegi ñu ngay importer ca bitim réew mbirum blé gi ndax dañ ci amal toppee la ñu promettre woon ndax ñu nga ca am déet ba tey am njaw des nu xambin moom blé le soleil xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi le record la mu xëyee ñun di wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppee di Ligue des champions donte ne Real démb daal dina am ndam ñaari bal ci benn ci aller ba mu des retour ba aller boo gis am na retour ñoom madrilèns yi ñu ngi jubilé en attendant forcé nañu ba génn man nag ne aw maag ñoom benn problème waaw to oustaz aw maag ñoom benn problème waaye démb daal forcé nañu waaye ji da koo man de da koo man Real dafa mën Atlético
loolu nga gis waaw déggal mu ngi merengue baa ngay wax record en tout cas mu ngi noonu ñoom goney wala mbokki ki nga xamante ne moo di Bellingham ak ñoom seen Mbappé daal dinañu fexe ba am ñaari bal ci benn mu des retour ba Ligue des champions tey 8e de finale aller yi ba tey ñu nga ca Paris Saint-Germain Liverpool daal dinañu fas yéene jongante tey jile Mohamed Salah ak Dembélé incha allah ñu xaarandi l'aspirant au défi de l'ogre jamono ji ñuy xaar nag ñoom ñaar ñi kan moo cay am ndam ci ale bi Ligue des champions record loolu xëy ñun ci xën mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay Hadj Mamour Deme dañuy daal di dem ci la pensée du jour alquran laa dikkee ci sourate 21